ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. di ginnaaw bi gars bi jàllee nag ñu war a jàng ñaan yi Souleymane Dem Ibrahima Dione Alisa اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم لهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى ثوب الابيض من الدنس واغفرهم دارا غير دار الناس الا للناس من شر وسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما درت فيه من الآيات وذكرنا بما درت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تقريب أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال معز من كل ألقان وارزقنا قدر من قرمات ينفقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة واللسان والأمان ولا تختم لنا بالشر والدلل والطغيان ونبئنا قبل المنايا منا من الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير من أهل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واغفر رقابنا من نيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان
اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا وجلال أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الخير ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من زيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اقم بالسعادة آجالنا وقم بزيادة آمالنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. daaw ni nga ko defee woon de. bilaay walaay bu jeexee jeex na al ko pot bi yow. ren tamit la même chose. la demee nag. bu jeexee jeex na de. mais mbër ay meew nga woote de. waaw mais lii dëgg am lii dëgg meew mi lii mooy dëgg. kafe gi par dafa day jeexee jeex na pare. waaw kafe gi day bëri dool. bu jeexee jeex na. mais mbër boo def ne loo yëg mbër. ah mbër. non xam nga dañ ciy kontaan rek lii moom dañ ciy kontaan parce que xam nga di remercier Thiapathioly yi aussi. parce que xam nga ñoom aussi bi mooy seen deuxième audition ñu ngi koy def xam nga. ok xam nga ñoom ñëpp ñu xam nga ñu nekk ci TikTok bi Thiapathioly yi nekk ci TikTok bi yëpp xam nga ñoom chaque année dañuy def di xam nga di ko def ci ndogu ñëw def ko fii tamit mu rafetlu ko bu baax xam nga affaire bu nice la. day ñaan suñu borom yokk ko bu baax a baax. wala man ak ñoom ñoo bokk lépp xam nga. so ay nit lañu ay jantal boy lañu xam nga. donc bu ñu defee di ñëw def ko daaw ñu def ko ren ñu def ko dañuy ñaan ñu koy def at yu bari di ñaan aussi muy gën a yokk di gën a yaatu incha allah waaw ñu ciy kontaan bu baax a baax. mais ndax xam nga tey njëriñu maanaam nit wóor ba ngoon jot ngeen jox ko mu naan wala mu lekk. loolu xam ngeen yi ci nekk tey. loolu xéwal la mais li gën a am solo sax. waaw mooy alxuraan bi ñu fi alxuraan jàng xam nga loolu gën a am solo lépp. parce que alxuraan mooy lépp loolu moom dañ ciy kontaan bu baax di ñaan yi nga xamante ni ñi ci ñaanal mooy ñi nga xam ne dañ doon ànd ak ñun te yàlla def ñu jëlee leen fii wala ñu nekkoon si ñun yàlla jëlee leen fii ñu ñaan suñu borom xale leen àjjana bu baax te loolu moo gën a naaj moo tax affaire bu rafet la quoi vraiment dañu ñaan ñu gën ko def rek mu gën a yaatu quoi. lan ngay wax jullit yi rawatina weeru koor la. waaw di baal ñëpp àq xam nga di baal ñëpp àq ñaan suñu borom xam nga def ko ñu feere ko at yu bëri liñ fi woor aussi suñu borom nangul ñu ko xam nga ñun xam nga comme ni nga ko waxee rek ñuy waaj aussi ñun di dem Nimzaat xam nga. ñun waa kër waaw yow kay ba Nimzaat ren. waaw waaw départ kañ la. dañ cee war a jàpp départ kañ la. ñun waa kër Cheikh Nassir Sall bu xam nga. maa ngi ñaan aussi taal bi Cheikh Nassir Sall bi yëpp ñu dem ci jàmm ñoom ñu ñëw ci jàmm. amiin amiin Nimzaat bi comme ni ñu koy defee at yu ne rek ñu ngi koy waaj incha allah di ñaan dem jàmm ñëw jàmm incha allah bu soobee. mais mbër ma gis ne boo tuddee Nimzaat dañuy gis sa kanam nga ne. day changé. changé waaw mais xam nga ne gëm-gëm ak pas-pas dafa am solo xam nga. te ñun aussi ñun foofu lañu bokk quoi. foofu lañu bokk ba pare xam nga. foofu waxuma bokk ma ci bokk sax mais sama kër la. xam nga man sama maam Cheikh Ibrahima Seck. waaw. Cheikh na Seck Sall moo ko seexal daf ko xut bu rabbaay. xam nga loolu yombul. donc nag man dama ci bokk quoi sama yëf la moo tax xam nga chaque année rek dañ ci am taxawaay ne taxawaay boobu dañuy bëgg di ko continuer. di ko muy gën a dëgër xam nga. di ñaan suñu sëriñ ba Cheikh na Cheikh Aya xam nga. ñu borom yokk leeram bu baax a baax a baax ñoo loolu suñu yëf la quoi ba pare nag maa ngi ciy gërëm gars yi. chaque jour damay jël bus ànd ceeg gars yi ak ay oto yëpp. ànd ceeg mbër yi Thiapathioly yëpp ñu ànd xam nga. dem gars yi bàyyi seen kër ñëw ànd ak ñoom bàyyi seen gaal seen lépp xam nga. ñëw jàppale ma ci liggéey bi foofu man tamit maa ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. nit moom abul lu bisam te ñoom gis nañ ni Nimzaat sama bis rek gis ma fonk rek te ñu ci ànd ak man fan yii yëpp sax ñoo may soñ ñu mbër kañ lañuy dem xam nga maa ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax di kontaan affinité boobu nga am ak sa ay
booy la rawatina càppaaculi yu ndaw yi mais affaire yi ba nga xam ne dafa dëgg parce que fu mu tourné seen booy ñaa seen leen si ginnaaw yaa ngi koy waxaat léegi Nimzaat ñoom ñoo lay sonn relation boobu nga am ak booy relation particulière boobu lan moo koy may. waaw mais dañ bokk lépp rek xam nga ba tamit loolu tamit lu koy wane ne man tamit du ma leen xeebal seen bis quoi xam nga nit tamit boo ko xeebalul bisam moom it du la xeebal bisam quoi xam nga nit ki amul lu bisam xam nga ñoom bu ñu amee seen bis dama ñëw taxaw ci jàppale leen xam nga bu doole leen li ma ci mën ma def ko ci ñoom aussi xam na ni lii sama bis la ñoom aussi dañ ciy ànd ak man te man ak ñoom xam ay frère lañ quoi ñun passé nañu affaire de xam nga càppaacole yooyu ñëpp ay frère lañ ku nekk loo am rek xam nga dañuy ñëw dooleel la ñu ñëpp sot ko quoi incha allah maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga yéen aussi maa leen di gërëm gis naa ni booy yi wax nañ leen seen ndog yi ngeen ñëw xam nga am Thier xam nga ak Serigne xam nga ñu ciy kontaan bu baax di leen gërëm bu baax a baax di leen wax ni càppaacole yaa ngi noonu xam nga may leen doore bu baax parce que ay jàmbaar lañ bu baax xam nga may leen doore bu baax yàlla yàlla def jàmm waaw ñu baax bu ndaw ndaw bee gën a daal lamb am na gar muy canal bu njëkk canal dañu daan gis si marché international yi tey lamb tey ku nekk gis nañu lamb persévérance bi nga xamante ni def na ko tey ñu dem jëli canal décroché ko indi ko pour ñu couvrir combat royal bi nga xamante ni moo dox diggante Sa Thiès ak Modou Lo Baye Ndiaye tëgg combat bi ñu mel tey bi nga gisee canal gën a si lamb ba yëg nga am en tant que ambassadeur non à la violence. waaw loolu c'est un plus pour la lutte sénégalaise parce que loolu yokku la xam nga lamb moo xam nga dëgg nag lamb dafa nekk sport boo xam dafa riche quoi gars yi xam na ñu ci bëri ñoo xamagul rek mais damay dégg parfois sa bës da koy wax lamb ñi intéressé wu ci lamb dafa bëri parfois duñu am ay porte yu ñëwee ci lamb mais aussi lii aussi porte la pour ñoom aussi ñu ñëw ci lamb parce que au niveau national international bi léegi dinañ am opportunité seetaan lamb te buñ ko seetaanee dina yokk sponsor yi dañ gën a ñëw xam nga te loolu dina yokk lamb quoi ma wax ni canal li mu ñëwee plus la ci lamb te maintenant ñoom Baye Ndiaye xam nga ñu ngi leen ciy félicité ak bës xam nga di ñaan aussi mu law ci yeneen promoteurs yi yëpp lamb gagné ci quoi ñu gën a loolu tamit day tax ñu gën a defaraat toogaay yi xam ne image bu war a génn Sénégal dem extérieur donc dañ ko rafetal image yi ñu defar ko ba mu rafet mbër bi xam nga lépp naa ñu wane suñu culture aussi parce que ñoom ñëwuñu fi pour ay dóorante parce que dóorante am na niveau international bi mais dañ fi ñëw ci particularité bi làmb am muy nga simee ko yaramu neen ngemb xam nga loolu rek doo ko gis fenn benn sport nga takk xëppoo ay gàllaaj loolu gis nga ko fenn aussi li gën a impressionné loo xamante ni da ngay gis ñun bu ñu demee Europe wala fu ñu mën di dem dañ ñu koy wax lu gën a impressionné loo xam ñoom ñu ko gis fenn mooy le fait que ngeen di xeexe ak loxo mais nii sans gant loolu foo demee Europe la koy laaj parce que ñu ne ñoom mënuñu gis sport boo xam da ngeen di xeex ak mais nii donc particularité boobu noonu làmb am il faut làmb ñu xam ko aussi làmb mën nañ ko jaay ba nga xamante ni yéen ñii sax yow seen style da ngeen ci xam nga bénéficié wu parce que dafa war a law quoi parce que ñëpp ñoo sonn ci làmb aussi yéen ñëpp war na ngeen ci am aussi vraiment pour ñu naan canal dafa ñëw si làmb problème après site yu ndaw yi dañu am problème non site yu ndaw yi moom dara mënu leen jox problème parce que ñooñu aussi dañoo porté làmb quoi waaw yéen da ngeen a porté làmb di sonn ci làmb di dem fu ne ci làmb gisoo yi fii ngi nii yéen a ñëw waaw yéen a xam mbëri yéen a xam ruq mbëri yéen a xam kër mbëri xam nga yéen a xam parents mbëri yéen a fekk mbëri ci école yi booy bu ndaw bu bëree ngeen ne diwa ngi nii yéen a xam booy yi quoi yéen a xam gars yi yéen kay mënu leen génn ci làmb parce que liggéey bi am solo ngeen def mais ngeen bokk liggéey bi ngeen rafetal koo xam ne fexe mu naaj ku nekk liñ ci am sa wërsëg yàlla jox la ko maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan ba incha allah bëgg naa ci yow merci ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo
ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman